chef d'état dafa war di rey di tëj de. ah oui. voilà père Khary yow yaa foogoon chef d'état day rey di tëj. non père loolu moom yaa ko wax. boobu waxuma benn chef d'état. mais yow néew chef d'état day rey di tëj. dama ne chef d'état bu mu mën a doon yàlla may na ko màqaama may na ko doole mais adresse yu ma kon benn chef d'état. dégg naa tamit ñu ne sa tur mi ngi CPI ndax li nga waxoon chef d'état dafa war a rey di tëj. lu ma fi wax nit wax na lu ko raw fukki junni yoon te yaa ngi fii daagu. loolu dëgg la mais yow sa wax rëy na trop. nañ tëj paas boobu wax ci leneen bañ àgg ca. mais père daa mel ni fi nga wéeru dafa dëgër de. xam nga foo wéeru. fan nga wéeru. yàlla sunu borom ak yonent bi ak sama liggéey ndek sama barke baay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. d'accord mais CPI de moom. yow itam boo waree ci waxan naa la ca départ da ngay gone rek waaye waxoon naa ne la détails yu bu ci dama la waxoon ne la boo waree ci aw ñey ba wàcc ko loo warati mu ndaw. boobu da ngaa gisantewul ak King Kong rek. ne la ñey boo ci waree ba wàcc ko loo warati mu ndaw. wallaay dégg naa la mais damaa xam King Kong xam ñey. tëjal paas boobu mu dem ci beneen. lan ngay wax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. awma dara lu ma leen di wax lu dul ñaanal leen yàlla sunu borom may leen gudd fan ak wér. xam nga maam may ñaan. baax a baax. xam naa ko xam naa bàyyam. lan ngay wax ci 29 milliards yi ne daf ko luubal. loolu mënuma ci wax ndax man musuma nekk ci gouvernement bokkuma ci. mais moom nee na rapport am na de. loolu sama yoon nekku ci. waaw lu tax loolu. taqal bi sama yoon nekku ci setal bi sama yoon nekku ci. sa communication changé na yaa ngi raay de. raay pour lan. neexal xanaa. nit boo koy neexal day fekk nga but ci moom jëm ci moom wut ci moom dara. léegi Diomaye da nga koy conseillé muy ray di tëj wala. non tëj wax naa la tëjal paas boobu. père mënuma ko tëj nag parce que yow da nga daan wax ci réew mi. dama ne tëjal paas boobu xam nga lu ma seq ak régime bii. lan nga seq ak ñoom. ñaanal leen rek yàlla may leen gudd fan ak wér. doo fa dem sax comme li nga daan def ci Macky Sall. dama ne li ma seq ak ñoom mooy ñaanal leen. père nag ni ma la déggee daa mel ni ñeme woo Diomaye. loolu lépp sa wax la du sama wax. jamono bii soo bëggoon a gisante Ousmane Sonko nan ngay def. kenn ku ne yaa xam ni ngay tojee sa bopp ji rax kenn.